taala wa barakaatuhu nee na kàddu yi sax du gudd nee na kàddu yi feeñal cofeel rek la ak yëg-yëg nee Cheikh Abdou Lahad da daan wax ne nit dana wax lu mu gëmut waaye tànk fu mu dem rek bëgg na ko nee kon jotaay bu yàgg bi bu nu xoolee fa nga jóge ba ñëw fii ngir ànd ak moom bis bi nee rëy na ci moom lool te nee na njëkkoo koo def tey de at mu jot nga def ko nee loolu yi nee li olof di wax ne lu yàgg dëgg la nee li ko ëpp solo nag nee na kàddu yu seere yi moom ëpp na ci moom sax ndax nee nit des ko ñaax de des koy ñaax ndax ko àggagut xamagoo fooy mujj waaye nag yëg nañ cofeel gi làmb ci sa biir xol ndax bu nit bu waxee rek feeñ nee nit bu dañuy wax ne bu waxagul kenn mënu ko àtte waaye bu bindee maqaamatu xariri ni mu ko waxee saa soo bindee wala nga wax rek dañuy xam sa xóotu xel dañuy xam sa valeur kon cofeel gi nga am ci moom yàlla lañ koy bàyyee moom lañ koy seereel ak Serigne Touba mi tax ne li ko ëppal solo ci say kàddu nag ne dégg gi nga dégg Serigne Touba nee na Serigne Touba dafa xatalul mbiram ku yaatal mbiram la ne Cheikh Saliou dadaa wax ne ne danaa wax du ma fekk lu yàlla yaatal ma xatal ko waaye yow itam yaatal nga lool ne ku dégg nga wax xàmmewuñ la ak murid bay tarbiyewu ca daara ji ci sa bëgg Sëñ Tuubaa te muy lu dëggu ci yow nag ndax nit bu dee waxi masla ak a rafetal faaw nga xam ko Sëriñ Tuubaa daa wax ne kaddu bu jugee ci xol lay tabbi waaye bu jugee ci làmmiñ day jaar ci nopp yi rek jàll waaye sëg bëgg Sëriñ Tuubaa loo def mu fenc loo jëf mu fenc ba ci masaali giinu tudd léegi taxawaay ba nga fay taxaw bépp ak cofeel la ak fonk Sëriñ Tuubaa ak dégg Sëriñ Tuubaa ne dégg Sëriñ Tuubaa mooy xam ne bi xidmatin aw bi xubbin ku ca bokk rek tàbbi nga ci biiram ne mas naa dégg Sëriñ Suhaybu di wax di baati ne mu wax ne ñi bokkul ci yoonu murit bëgguma kenn ku leen di tudd ndax ku ci nekk kilifaam dénk na ma la ne Sëriñ Tuubaa moo tax ñëpp la jabote képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ci njabootam la boole ne yow dégg nga Sëñ Tuubaa baax ne saa yoo waxee mu xam ko ci yow foo jëfe mu xam ko ci yow kon nag sant ak gërëm rek lañ lay amal nee na am na sax kersa nag sëriñ bi ne ni mu la ko waxee li nga ko defal ci lu baax nee na jiwuñu la ko te as gor liy metti ci moom ne nit lebal ko nag lu mu la fayagul waaye ne mi ngi ñaan yàlla di nga ko ba mu fay ko mbàkk di nga ko fay nee na wax nga ko daaw ni ko nee na soxna moom mi moom Serigne Saliou ak a baax ku ko xam ku ne xam ne na way juróom ma meloon rek la mel ku mën a segg la te bariwut ñu may ci boppam lu bari waaye moo yóbbante daaw ci sëriñ bi dénkaat ko sa jëmm ji ne loolu bariwut lu mu koy def nag ne kon loolu yi buñ la téewoon benn téewaat nañ la fukk ngir jëmmam jooji ak la ko jëkk jëpp lépp ne ak li ngay rafetal jëmale ko ci moom yëpp ne fàttewu ci dara jërëjëf Mbàkke jërëjëf ah Cheikh Alassane tey de bég nañ tey de moom daan nga nu bégee nun kii rek lan am waaw Mbàkke amel na la añkat ndax màggal sëñ Abdou Khadre dana ma neel sëñ bi dinaa ñëw bi sàngam nga pare lépp waaye mu am nag contretemps nag Dubaay ne ma nag yaa nga fa waaye dinaa ko fay ci màggal gi waaye gàtt na nag waaw bëgg naa ñëwaat ci bis bi incha allah sëñ Malick kaay nii nag
amin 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 barke amin amin amin